yaa may dégg wala déggoo ma mbokk mi. maa lay déglu la yow laay déglu parce que da nga ne ma naa déglu. très bien ñu waaw merci ñu gis ni borom na am mu am yàlla borom subhanahu wa taala moo ko moom moo ni bu nammee dara moom du ci sonn daf koy wax rek kun fayakun moom bu nammee dara du sonn du fa nekk di tibbi suuf wala di mélanger béton wala moom daf naa nekkal rek mu nekk. même bu muy tabax asamaan bi muy tabax asamaan daf ni asamaan nekkal mu nekk bi muy defal suuf def na suuf nekkal mu nekk yàlla ni moom mooy borom kun fayakun loolu leer na waxu yàlla la ñu gis ni Serigne Fallou da ngeen koy askane leen na am mu am ñu bëggoon xam ginnaaw bi yàlla jëlee kun fayakun moomale ko boppam kañ la ko sédd keneen moom lii la soxla. dégg nga ma. man yàlla dafa njaboote. non yàlla amul njaboot jurul kenn juru ko lam yalit wala yu xaar ba xoolal déglu ma baal di wax yàlla dafa njaboot yàlla lam yalit waaw déglu waay da ngay déglu ma pare yàlla lam yalit waaw déglu ma pare si njaboot gi ba pare yàlla lam yalit wala yulad jurul kenn jur ko amul njaboot mais moo ñu sàkk huwa allazi borom subhanahu wa taala moom moo ñu bind n'est-ce pas. maa lay déglu. yàlla moo ñu bind. bind na doomu aadama ginn lu dul ñu jaamu ko lan la joteeg Sëñ Fallu mi ngeen di wooye borom na am mu am loolu la bëgg daal yàlla moo ko may. d'accord naa yàlla moo ko may léegi yàlla moom waa xaaral d'accord naa mais yàlla li jëkk may ma da ngay noppi waxtaan noppil yàlla bi muy moomale boppam na am mu am daf ko bind ci téere bi wax ni man maay borom na am mu am borom bi subhanahu wa taala léegi fan la bindee mu ni Sëñ Fallu mi sédd naa ko ci na am mu am maanaam li nga wax ni yàlla moo ko may fan la ñuy fekk ni yàlla moo ko may fan lañ koy fekk. yow mi di wax man am na lu la yàlla may. yamal ci bii après boo paree nga laaj ma fan la yàlla may Sëñ Fallu na am mu am. yamal ci tontu ba pare naa la tontu ba pare ma tontu la fan la ñuy fekk yàlla ni may naa Sëñ Fallu na am mu am. fan lañ koy fekk fan lañ koy fekk avant ñu koy nangu. yéen xamul fan lañ koy fekk il faut nga taxaw li nga topp ni déglu il faut nga taxaw déglu si xaaral beneen monde nga nekk xam nga ne xaar may ma ñëw il faut ndey bu fekkee nangul déglu ngeen tëjoo micro xam nga tax nga nekk beneen monde yow yaa nekk beneen monde ñun monde bi ñu nekk mooy mel ne monde bi nga xam ne alxuraan moo ko dirigé mooy suñu ligne de conduite lépp lu nit di def da ngay dellu si téere yàlla bi daa fa fekk yow da nga nekk beneen monde da nga nekk 6e continent monde boo xam ne existé wul parce que loolu tax nga mën a gëmal nit ni nit ki am na am mu am te yow mënoo prouver fenn fu yàlla waxi ni Sëñ Fallu mi maa ko jox na am mu am donc yow yaa nekk benn monde bu nit ñi nekkul mais monde bi nga xam ne moo ñu composé ñu ñëpp ñu nekk fi Touba nekk si biir monde bi Tivaouane nekk si biir monde bi Ndar nekk si biir monde bi alxuraanu karim mooy suñu ligne de conduite dañ fa dellu gis ni yàlla rek mooy borom na am mu am bu fekkee yow dafa am beneen monde boo nekk bu beneen téere wàcc bu bokkut ak alxuraan dañu koy leral mais téere bi ñu bokk moom amul fenn fu yàlla ni Sëñ Fallu may naa ko fa na am mu am kon yaa am problème. ñii bu ñu teg yàlla doo ko fekkee. léegi lépp nangu naa ko fan la d'accord naa. ma ne. waaw yàlla dafa da leen ko may parce que ay nitu yàlla lañ. mais fan la ko yàlla maye yàlla moo yónni xaaral ko top xaaral yàlla moo yónni yeneen yi xaaral yàlla déglu non da ngay déglu parce que yow da ngay non bëgguma ngay fëri preuve laa bëgg yàlla moo yónni yeneen bi wax na ko si alxuraan moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay wareer leen moo yónni Isa wax na ko moo yónni Nuux wax na ko moo yónni Luut wax na ko moo yónni Ibrahima wax na ko lépp lu yàlla def ko nettali daf ko wax yàlla wax rek bàyyi te pourtant moo ñu bind moo noon noppi ku topp lu yomal xiyaam mu duma la moom moo yónni ba pare wax na nañuy wooree wax ko li ñuy tabaskee mu wax maanaam yàlla dafa wax lépp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man maa ko may mu nekk yàlla borom subhanahu wa ta'ala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man maa ko may yowmal xiyaam mooy njëkk a dekki yowmal xiyaam mooy njëkk a dugg àjjana mu wax ni yonent bi maa ko may képp ko topp dina dem àjjana yëpp ay waxu yàlla léegi fan la ne Sëñ Fallu maa ko may na am mu am mooy dernière question nag. ma ne. li ma mën daal mooy. munoo prouver loolu ci li ñu booleel. munoo prouver loolu ndey wàcceel mbokk mi après xëy na ñu wax ci gannaaw
wàccee ko rek wàccee ko yal na yàlla sàmm la yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla defal tawfiix yal na yàlla gindi ko yal na yàlla won ko yoonu njub yoonu dalil muy baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub bañuñu ko Sëñ Fallu Mbakke yal na ko yàlla xaar àjjana mais nag fan la amee kun fa yakun moom il faut nga leeral ko nit ñi jamais ñu bàyyi ñun responsable bu mag lañ ci am mooy dégg ni am na kilifa bu ñuy wooyee borom na am mu am ñu xam ni na am mu am yàlla rek moo ko moom ñu dégg ñu koy askanale nit ñu mën cee noppi subhanallah yal nañu yàlla ñàkk may gémmiñ boobu ak nopp yooyu fépp fu ñu dégg ni nit mi fay am waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu fépp foo dégg waaw may ñu pare waaleykum salaam nekk borom mu nekk borom na am mu am boo nekkee jullit dégg ko waxal c'est pas vrai c'est responsabilité ak sa borom dañ parce que yàlla dina la laaj mos nga nekk ci àdduna dégg ni kun fayakun jóge na ci man jëm ci aw nit ab mbindeef boo xam ne maa ko bind ba nga ko déggee noo def ak sa nopp yi ma la jox sa gémmiñ yi ma la wërsëgal mbaa défendre nga ma keroog nga ne ko waaw défendre naa la wax naa ni Serigne Fall moom ñu naan borom na amu am c'est pas vrai yàlla rek mooy borom na amu am muy benn ñaareel bi su fekkee dafa amoon borom na amu am lan la xaar suñu réew mi moom lan la joxe pour suñu réew mi nga dem ba am nekkal mu nekk nga dëkk réew mu mel ni Sénégal tekki woo fi dara te yow nga am nekkal rek mu nekk lan moo tax waxoo réew mi na defaru mu defaru lan moo tax waxoo réew mi na naataange ba keroog yow mal xiyaam di taxaw lan moo tax ubbiloonu ay dellu sirwande ay dex yoo xam ne dexul lekk ki naan la dex yoo xam ne dexul soow la bu ñu mën a naan nga am kun fayakun lan moo tax wàcceeloonu ay taw yu baax nga xam ne chaque année meññeent bi day ñëw ñun ñu am Sénégal am nit koo xam ne dafa naan na am mu am dund Sénégal ba faatu Sénégal mel nii ragaleen yàlla ci wax jooju asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dooguma la mais lan moo tax Touba amuñu ndox Touba ndox bu naqari moo fa am ndox bu saf sàpp ak xorom ri tax comme laalo waa dëkk bi mënuñu ko naan dañuy jëndi ndox pour naan non seulement amuñu ndox mais ndox bu naqari ba terewul maa tege sa micro terewul ndox dafay manqué parfois auto chapeur yi mooy ñëw di may nit ñi ndox yaa ngi dégg pourquoi yéen seen na am mu am bi seen dëkk bi développé wul xoolal Touba ndox bi comme la am laaloo cere laa la wax dafa ri tax naqari waaleykum salaam xaaral maa ngi fa alhamdulilah xaaral tuuti Touba dafay inondé su wisee moom bu xiinee ci lay commencé taa waxuma bu tawee ba si bedde Touba day xiin rek dëkk bi taa day taawa ba nit ñi duñ am fuñ aw Touba salte na bëri mbalit su màggal di ñëw rek si la gaay di bale di defaraat mais bëri na fu ñuy këpp ay mbalit amul canalisation amul ndox marché Ocass amul waaleykum salaam maa ngi lay dégg doo ma may ma daaneel wala boo demee marché Ocass amul sa lotissement fu neex waaye jaay courant yi nu leen neex lay jaaree marché Ocass chaque année mu tàkk barki dem boo njaay moo si mujjee mu tàkk te marché bi ak jumaa ji ñoo jàkkaarloo ñoo dend da ngay jóge si marché bi continuer dem si jumaa ji léegi na am mu am boobu noonu fan la feeñ ci seen biir dëkk bi loolu kese lay laaj ba pare ndox mi ku koy naan da ngay am carte d'identité xoolal ko dëkk Touba Touba soo ko xoolee xoolal bëñ yi day zone nekkul nag pour xas leen mais ndox bi calcaire bi ci nekk mooy zone seen bëñ ko moo xoolee ku dëkk ay Touba ay Kaolack suñu reetaanee rek nga xam ni côté parce que seen bëñ yi day zone parce que ndoxu xorom boobu noonu nekk si ndox bi ak calcaire boobu noonu nekk si ndox bi mooy yàq seen bëñ yi léegi yéen na am mu am boobu ak taw mu taw boobu noonu fan la jaar waa dëkk ba salaamaaleykum